Oasis Studio, run Omaz. As-Sayyid Muhammadin al-Mustafa al-Murshid. Señ Babacar ci lu mu bëgg Yalla def? Señ Babacar dafa déggu borom mo lu mu bëgg Yalla defal ko ko. Ma sha Allah. Déggo li ma dama sama ben xarit bu may wax walay boko ma mo tariha. Nema diiné ji bari na ci Sénégal, tariha yi bari nañu ci Sénégal. Maneka mo ma way waxuma la diiné l'islam da nga wax mo bëgg di la diiné yi. Maneka mo ma ko fi jax. Mu julit ba di catholique ba di leneen ak leneen man ka mënu borom bo nekare bi ngeew parce que dafa deggu borom sama yaa dafa nan mo nan Seigne Babacar Sy mom rek mo sañon ci jamm tok di laaj mom Babacar Sy ana kuku muskis ci beuy kay mu tok ci beuy waxatuma la football waxatuma la leneen ko kagn bu wuté ku kay demal tok yow xam nga ni amna ku ko demal tok wala xam nga ni waxuma la dem na tol sa waye ganna tol sa seigne moustapha ay gëna fa billahi te kanam je ni ci kanam rawuti ba nani yaan yalla rek leex dund ta fekke inshallah ku mu neex yalla nako fekke ku mu naqadi yalla nako fekke bo bo seigne moustapha dal dañ ko ñaanal ya jammam yag dundam yag ndax dundam am nañ jëri dundam sak la ci ñoom sa bu senegal chance la ci aduna bi seigne moustapha chance la bobo ne jak nga xamni bari wu fu moro de ne jak seigne safa nga xamni bari wu fu moro ku añanu nak wax ko kenen nak mak limu yeen sax dama len respecte mo tax mo wax na konté won na len bu yag on s'en fout ñu da mom lañu am mom lañu xam da nañu ko yalla sam impossible